مين ني صافي كان ناسيونال تي بالماي لا سينيغال مين ني كاسي سيربو فيرس مين ني سما كيتو فيسكال مين ني سما كيتو فيسكال مين ني لي موي كيتو فيسكال بو خامني le 19 octobre bi passé 2023 bi ci lama fisc wane yorlo ñu ben dërëm mi ngi ni crédit fiscal mo nekk ni sama photocopie d'identité légalisée mi ngi ni li moy pièce yi ñu laaj pour nga nekk candidat matal na kon président 2024 for force